Assalamualaikum, sama mbokk yi ma ngi ziar ñepp di ñaanal ñepp jamm waxal na dina del ci wat ci yenen projet ci Cebu Royal Senegal ma ñëwaat tay nak parce que ñu ngi togal Cebu Yapp ma leen di présenter li mo tok ci Cebu Yapp bi sama ndawal mi ngi ne ki yapp xar la parce que ñu ci def sama nokko ci soble dina ci def sama ay décoration yépp dina ko def yépp ci la jëm ay pavron tamate pour sama décoration sama préparation dal ngi ni mom pour chef yapp ba legui ma ngi magne sama yapp def na ci xorom la sama la di ngi ni defana sama marinade bu ba do fatien na ko sama yapp ma ngi Ñor damay bay mu gëna doore wala ma ci def sable dé suma ko rewani né ni bay ko mu gëna doore ma soga tek nak sama sable soga ñu lu prépare nak sama nokk pour sama cebu yapp ma ci sama cebu yapp la nokk ci ene duro ci sama sable doore sama yapp dama koy tej nak en même temps ndax mu gawa ñor ngi dag sama soble pour def sama soup tout sauce soble ndax def sama marinade bi yam def sama sauce ma def ci sama ay safsafal def sama vinaigre sauf man luma wax rek sauf man jaru barel ndax man wax deug yalla man cet di neex na ba pare bo ci def sauf da ka lek may sama ndawal ba tay damay xaar tuuti rek mu doore mu gëna doore su doore ma soga ko ñu wa yap ma ngi koy baye mu pa baye ko mu pa sama nokos ngi jël ci sama laaj sama nokos la laaj la ak ci bullet wala ak ci sama sauce sauce mo kara na ma bare wo sauce bi am la kay def da ci be dafa neex ba pare bo ci defé sauce mu neex sauce deful sauce mu neex ma sha Allah dol tout xoram ndax ba may marinade bi defon na ci xoram ndax bañ mu sax damay dolé xoram def def sama nokos bay sama yapp ñor lori ci xeb yapp bi dafa wara am lori légui nak damay bay yapp bi ñor ma ngi wajal sama soor legi fo ma sebet ceb bi tay ka bi nak budi jibi la mo gëna neex ceb yapp neex na sakan kilo la waye sakan la ma sha Allah boko togge nepp dañu rek ndax dafa sakan ceb sakan la bu la neexé tam boko tay damay wané rek waye bu la neexé ceb bi ni rek nga kay sebeté rek wicc ba mu mus nga soor ka du def dara na xaar tuuti rek
sama ceb sus rek ma soor masyaallah. Ceb bang ini neex ko ko bëgg dé mom bo foré boy su ki muy ñor boy dé ko muy ñor dégg né plaang ini togg na ka ceb yak bi royal senegal gis nga ceb bi sakkan na noy la neex na da ngay togg mu sakkan ba bëgg de kon nak contane na ma ngi remercier ñepp.